manes ben instant yo sumay top du yow yama koy wax ak sama du top baby adja kan mo la le nga top mama jaxal salam alaykum wa alaykum salam sama salam ay wala sam yina dal xel keur jamm ngeen di faax melni ay dafi sey li ba don wax xana legui waji da melni nak ngi lay bëgg dal menace mi bo len bokone école fi nek nek bokkutu len classe tan do la sama bolé do baby motax mané la bo tuké bu fa yagg ndax kilifa nga bu la pointe djé bu la bakala lañ set arab na la xam nga jëkër dagan nga waye man mi dagan nga ma wuy ma dom dé yaangi djoum dé ci lan man bi la la jëndalon may ni am li 100000 francs la ngay nga préparé ci ñu dem dëkk ba nga nuyu mère bé fa bi para na wayef ni mbaxana man may mëna mi lay waxal waxuma ak yow wax dé jërmi bayil man ma dolé la xaliss nga bolé ci say travaux défarat mu gëna baax ma la ko won ci ki nga koy defati ci ke top rek la ni def depuis ñun fu lu nek rek ngeen fekk ni fi tuxuna di len neubatu ngeen loxatu kuy doxal mom ba yaratu nak da ngay tok yetam nak sax yow man dama ñak dara mais dakal mu ñu